ndaysan ku bax dem na gis nga mon xarbi dem ba mako dege muy mbé la xamantene day wajate xana xamon deej ni bass bu roser rek te japp ni ko bu dewe sax aljana lay dem bu bu de bass bu mundi ko la do bu yide ni dem safar xarbu bax way radia respecté nit ñi nak saga rek da nga nakare waxtana do may nit mu wax te tay dag ma nubu sa kanam tay ni nga bëgg dikté man gënaluma dé numa bëgg nga na ma jaak té nga xamni tay dama am afrique janok yow cheikh man xarbi numu déwé moma jaaxal soxla bu reey yalla soxla way duma ci wax dara do may wax wallah de gis nga xarbi amé lo numu 3550 avant wu do xarbu goor la wala xarbu jigeen xamul li parce que du borom ñaari tuddu sax oh xarbi xam na bay bal ñu ziyara assalamu alaykum way sa bay oh fal waaw ya gis sa do sa bay da la wowe waaw waaw ko di mo jup suñu wara dem pour wadjal ndogu li assalamu alaykum sa bay ah dede mo mu ma la dur de nga na ma sambaye ke sa bay ah bay fal ya ngi ci toli waye ne fi rek fi ne ngeen wëdeur wëdeur fa dugg fa jaay yeen bu bari couleur hein xoma lo tak sa bat bi li melni yow nga bëgg lagar lagari fu ne ngeen nuyo fa na sa bay sa bay jëm sa yim pan sa nday way ay way bu ko li gi sa bay ci toli bay fal ya nga ta toli ya sa bay sa bay sa bay da xé da nga na sa mu ma so papa nga dem outu ji wéccet indima sama wéccet dé nga sanday bay and na bag mom ah yow ki gis nga lim yor lepp nga jël so di nit ko jox bay yow ki yor na 40 ki 30 mi la yor yow ma né pas nga bëgg gay ay yow dina sa xaliss bi gay sama jundi sama jundi sama xana sa raxo dara bay ki sa dara man yow sara xaw dimel xaj jam sara xaw fu dimel sara xaw dama do def na dama wuti wetit wa ni ngeen wut ay yow nga ñata jundu juroom ben jundu nan do wuri wetit limu la wax moy dof la amul xel ak nit ñe ko dal ndambe yi forox yu nepp lay jaay motax ak nit ñi dal ko mu jël jundem jox la legi jël juroom ben témer jox ma jël ñen témer def sa poste dem ci bay fall bay fall bay fall digal fall bay fall sa jaay ji da upp Riba, sabu dere ci mom.